téléspectateur Diamant TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax joleen seen wàccuwaay di nuyu kilifa diine ak kilifa aada bu baax a baax nee naa la fépp foo xamante ne rek waaye nga fa ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax joleen seen wàccuwaay rawatina ñi nga xamante ne mooy suñu mbokk internet ñoom tam ñu leen di nuyu bu baax a baax joleen seen wàccuwaay ñaanal kilifa diine yëpp ñi nga xamante ne ñoo ngi fi ñu ñaan yàlla yàggal leen si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo jiitu si ñoom ñu ñaan yàlla yokk seen leer taaj ñu seen barke si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéen a ngi seen biir émission mu nekk lu bees tàkk avec Mayna Show ñu koy woowee Mayna Show nee naa émission mi ngi dawee fii si Diamant TV képp koo xamante ne rek yaa ngi seetaan télé bi saa bu 16h jotee da nga koy daal di jàpp rek 17h ba 18h incha allah ñu daal di jàkkaarloo daal di bégalante bu baax a baax na émission bi loolu la laaj boo déggee show xam ne du yomb dañuy daal di yëngatu fu nekk ñu dugg fa rek daal di wax daal ñi nga xamante ne ñëpp ñu ngi suivre ñu daal di pousse seeni table ak seeni li ñu fa mën a teg rek ñu pousse ko te xam ne du yomb ak Mayna Show nee naa képp koo xamante ne bëgg nga participer aussi mën nga woote si numéro boobu seen bas écran ku bëgg participer si émission bi rek nee naa nga dugg si foofu rek ñu daal di waxtaan daal di pelloo ndax émission bi loolu la laaj ba tax na Mayna Show dafa daal di nuyoo rek ngeen daal di ne salaamaaleykum ngeen daal di ko wax waaleykum salaam ngeen dalal ma bu baax a baax ñaan yàlla def jàmm si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba léegi noonu laay gërëmee sama yaay bu baax a baax gërëm ko bu baax a baax ñaanal ko yàlla moom tam yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér bu baax si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi may seetaan ñaanal aussi ki nga xamante ne moom mooy jëwriñ Ramin Sarr ñaanal ko bu baax a baax ñaanal suñu PDG bu baax a baax yàlla na yàlla yokku mën-mën bi si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam nga ni ñuy def nag comme dañuy daal di nuyoo dañuy daal di dugg léegi régie comme dañoo xaw a am un peu de retard ñu dugg régie rek ñu daal di ñuy jox benn clip ñu daal di koy tàmbalee suñu émission wax bismillah ne ñëpp salaamaaleykum ngeen daal di pousse rek table yi képp koo xamante ne actuellement yaa ngi ñuy suivre rek jox nañ la ko bu baax a baax ñu daal di commencer nag suñu émission ñu dugg si rek nga daal di ñuy jox ki nga xamante ne moom mooy Bastung bu baaxee rek ñu daal di démarrer rawante ak temps bi tuuti ndax li ñu perdre si temps xaw na bëri tuuti ñu siy jégaluwaat bu baax a baax téléspectateurs yi ñu seetaan rawatina ñi nga xamante ne mooy suñu mbokki internet yi ñu ne leen bu baax a baax fii ba Europe ñëpp ñu ngi seetaan émission bi ñu leen di jaajëfal bu baax a baax macha allah nee naa Diamant TV la mu ngi nekk fii allo. allo waaw. salaamaaleykum. émission bi laa bëgg a di seetaan de. waaw maa ngi nii en direct ak yow. waaw Amina laa soxla woon Amina Show. Mayna Show. kooku Grand Azo. waaw Grand Azo waaw. waaw maa ngi lay ziar bu baax yaa ngi en direct. ah bon. waaw émission bi laa bëgg a di seetaan de. waaw dëgg la kay. waaw Amina laa soxla woon Amina Show. waaw Mayna Show. waaw Mayna Show. waaw gis nga. kontaan nañu bu baax. ñoo la gën a kontaan boo mënee wàññi télé bi tuuti rek. Mayna Show. Mayna Show. Mayna ñu ngi lay jaar tonton Azo ñu ngi delloo ziar bu baax a baax macha allah. waaw. waaw di la ñaanal yàlla nga dal ci jàmm. amiin yaa rabbi. Mayna Show. Mayna ñu lay jaar da ngay wàññi télé bi tuuti rek bu ko déggante bi mën a neex. di la ñaanal yàlla bu baax yow moom foo dem rek fa lañ ne. incha allah yàlla baax na. nga baax nga yaru. dëgg la. te sa émission yëpp suñu émission moom lay doon. dëgg la incha allah. ndeysaan. incha allah yàlla baax na. dëgg la macha allah. dëgg la incha allah. dinañ ci jàpp bu baax a baax a baax. ñu si jàpp baax a baax ñu ngi waa marché Wakaam yëpp. waaw écriture bi nag nañ koy xaw a génn tuuti ndax numéro téléphone bi ñu mën koy am bu baax. parce que dafa xaw a féete benn côté. d'accord ñu ngi lay dégg dinañ ko defal incha allah léegi. gis nañ table yeex bàyyee lépp nag. incha allah waaw ba marché yëpp nga leen di nuyu ñëpp nga lay ziar ñëpp sa gannaaw. kon jeex na maa ngi leen di ziar bu baax a baax ñoom itam di leen jox seen wàccuwaay. jërëjëf tonton Azo. kontaan nañ nag Amina naa la bàyyi ñeneen ñu dugg. xam naa ne waa marché yëpp gars yi dinañ dugg. incha allah jërëjëf maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
merci beaucoup kooku mooy grand Azo Faye depuis marché Wakaam nee naa la moom lu baax rek la fa nekkee moo tax ñëpp dañ koo xam boo ne grand Azo rek lu baax rek ngay dégg si moom dañ koy ñaanal moom tam yàlla gën a guddal fan wi wéral cër yi si barke Seydina Mouhamed lépp li nga xamante ne moom lay liggéey yaa def si barke bu baax a baax ak waa marché Wakaam yëpp ñoom it xaadim tatouage nee naa ñoom tam bi ma commencé liggéey ba léegi bàyyi ñu ma benn yoon seen i ongle si man seen i sil ñoom ñëpp ziar leen bu baax a baax marché Wakaam yëpp Aziz borom Masalikul Jinaan moom tam maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox wàcci waayaan di leen nuyu yéen ñëpp nee naa ku lim da ngay juum dañuy daal di daw régie rek daal di jël li nga xamante ne moom mooy suñu premier clip ñu daal di yeggaayu rek xam nga émission bi Mayna Show il faut mu daal di show ay ci régie bu baaxee rek nga jox ma ki nga xamante ne moom mooy Bastung ma daal di koy may képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre may ko suñu waa kër bu baax a baax ma abbi may naa ko sama rakk ju baax jooju ak ngoone yéen ñëpp may naa leen ko Fatou yow itam jëlal macha allah may naa ko ñëpp sanga yow itam may naa la ko ay ci régie bu baaxee ey adduna yàggul bul jaay sa ngor. allo salaamaaleykum allo. allo. allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw sëñ bi noo def maa ngi lay ziar bu baax a baax. sant alhamdulilah. tur bi ak fooy wootee. waaw maa ngi wootee. allo. waaw kooku dem na ñu daal di eggali rek suñu clip bi si kanamee tuuti rek ñu daal di duggaat ñu xaw a kiiwante ak temps bi tuuti ay cere ji bu baaxee rek nga may. ndeysaan macha allah mi ngi noonu kooku mooy Bastung ku nekk xam na kuy Bastung ndax lu mu génn rek dafay daal di neex ba tax na noonu lañ koy ñaanalee bu baax a baax yal na yàlla yokk wéru baat bi si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaanal képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre Mayna Show daal mi ngi nii nii lañ koy jàppoo rek incha allah ba tax na lu leen neex rek la ñuy daal di def képp koo xamante ne aussi am na clip bu la neex rek da ngay daal di woote daal di koy ñaan ñu jox la ko dañ ko bëggee incha allah mi ngi noonu tonton Azo ñu ngi lay nuyu bu baax a baax nuyu waa marché Wakaam yëpp nuyu waa Guissor waa Taklu nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy tonton Moussa tonton Moussa nuyu naa la bu baax a baax jox la sa wàcci waay di la ñaanal yàlla defal la jàmm bu baax a baax ndax chaque jour du ma taay di ko wax dama koy wax toujours dafay wax ne sax ma toogee rek ci télévision di wax aisément wala ma yor sama micro def sama émission aisément rek yow yaa tax ndax yaa ma jëlee suñu kër yóbbu ma ci télévision teg ma fa formé ma ba tey ma mel ni ma mel maa ngi lay ñaanal yàlla bu baax a baax yaa defal la jàmm ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam numéro téléphone baa ngoogu la 78 176 116 82 38 loolu mooy numéro téléphone bi képp koo xamante ne bëgg nga participer rek nga duggee foofu ba tax na ñu ngi ziar ñëpp waa Wakaam yëpp rawatina ñi nga xamante ne mooy waa Médina nee naa télévision bi ñëpp a koy seetaan bouquet bi dem na fu nekk dañ koy seetaan si canal 7 seetaan ko si canal 21 seetaan ko aussi fi nga xamante ne moom mooy Wakaam gi ñu nekk képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre waa Kër Massar fépp bàyyi ñu kenn képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre rek ñu lay ziar bu baax a baax jëla sa wàccu waay di ñaan yaa def jàmm mi ngi noonu ak Mayna Show mu nekk gan gu bees tax ngeen war ko dalal Aïcha ku bëgg participer rek nga woote waat maa ngi gis fii ay message mais woote leen si numéro boobu si bas écran bi rek ngeen daal di dugg si ñu daal di pelloo mi ngi noonu nee naa sama émission am na aussi yoo xamante ne dina siy jàll ku ne divertissement xam nga lu nekk mën na see am ay waxtaan dina si am lu ne dina si am ba tax na TikTok bi dama siy dugg lépp li nga xamante ne intéressant na rek ma daal di koy jël teg ko sama biir émission ñu daal di koy waxtaane foo kafree la divertissement la Mayna Show la du yomb ba tax noonu lay ñaanee régie ñu daal di may jox benn TikTok boo ma mënee jox ñaar ñooñu muur noonu rek bu mënee ñëw rek mu daal di ñëw ndax léegi dafa xew si dëkk bi dafa mel ni am na ku nekk si ligne bi allo salaamaaleykum. aleykum salaam maa ngi si émission Mayna Show. waaw yaa ngi si biir yaa ngi en direct Mayna Show mooy wax ak yow nii. Mayna ñu ngi lay ñaanal bu baax di la naan dalal la jàmm ak salaam. merci beaucoup jërëjëf. loo bëgg sa àdduna rek yal na la ko yàlla defal ci télé bi. amiin yaa rabbi incha allah yàlla yokk la ba nga yëg ko. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi ñu ngi lay ñaanal bu baax. amiin. bul ci dara bu ragal dara mi sa ginnaaw. incha allah jërë ngeen jëf. kontaan naa bu baax a baax macha allah. jërëjëf. jërëjëf waay.
Aïcha mi ngi noonu ba léegi mën ngeen def ni mu def rek daal di dugg si émission bi daal di participer numéro téléphone baa nga seen bas écran ñu nuyu ñëpp bàyyi ñu kenn damay dem aussi ba fi nga xamante ne moom mooy côté croisement nuyu fa sama papa yooyu fa nekk di tonton Babacar Gossi ñoom tonton Babou Diène ak ki nga xamante ne moom mooy Pambor ñoom ñëpp Pa Moussa Diagne maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ndaxte ñoom dañ lay nekk di la wax di la conseiller di la wax ne la defal lii ak defal la lee kuy liggéey ku nekk rek dafa mel ni déglu la laaj man dañ lay ñaanal ñoom ñëpp yàlla na yaa defal leen jàmm baax a baax bu dee baax na rek ma jàll régie ñu daal di may jox li nga xamante ne moo fi xew xam nga léegi ñi dañu am tendance dem si dëcc di waxtaan di foo di kaf di ree ñu découvrir loolu rek daal di ñëwaat léegi si plateau bi incha allah régie bu baaxee rek nga daal di ma koy may léegi. nekk fi du bëri te ma sama papa tey moo aya bëri te la dimanche moo war a bëri kër gi muy réew xaw ma foo nekk xaw ma ba xam yaa may dégg wante yow nga xam ne yaa toll. mi ngi noonu ñoo ko gisandoo nee naa ñoom léegi dañoo téye TikTok bi ba tax na lu leen neex lañ siy def am na yeneen i vidéo ak yeneen vidéo yoo xamante ne mi ngi fi mais tout le temps rek dañ leen di ñamal rek ay tuuti benn bu jàll rek ñu daal di koy waxtaane rek gis ngeen li fi am TikTok bi nee naa léegi lu nekk mu ngi si mais ba léegi ñoom tamit ni ñu koy defee noonu la ndax gisuñu defuñu ko definu bu manqué respect wala dara dañ ko def si respect def ko aussi si yiw ndaxte foo kaf ak ree si la bokk mais dafa am yoo xamante ne dafay ëpp bu ñu si mënee góorgóorlu bu baax a baax ñu daal di siy góorgóorlu rek bañ a di def yenn yi di dindi suñu cër yi et tout ndaxte ay jigéen lañ surtout jigéen ñi ay jigéen lañ dañoo war di normal di sol ay yëre yu jot yu baax si li nga xamante ne moom mooy bu ñuy génn ndax image dafa nekk loo xamante ne lu doy waar la bu xasee ba génn rek da ngay daal di am problème saa boo ko tapee da nga ko fay fekk moo tax kuy def rek na nga def lu baax te nga def loo xamante ne nii boo ko gisee doo ruus say doom duñu ruus kenn du ruus ba tax na noonu la ñuy ziyaare waa TikTok yëpp tiktokeur yi ak tiktokeuses yi ñu leen di ziyaar bu baax a baax ñoom ñëpp bàyyi ñu kenn di ziyaar képp koo xamante ne rek instant bi à ce moment yaa ngi suivre mu nekk ci sa biir kër ci sa biir salon salon de coiffure wala ci sa biir atelier wala sa biir pourquoi pas bureau fu nekk ñi ñaa ngi fa di fa seetaan ñu leen di ziar baax a baax suñu mbokk internet yi aussi ñoom ñu ngi fi gis naa Amadou Ba nee na salut Jama moom tam ñu ngi koy ziar bu baax a baax dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi allo. allo oui. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi ñoo ngi lay ziar tur bi ak fooy wootee. Jibril. d'accord Jibril maa ngi lay ziar bu baax a baax. delloo ziar naka mu. maa yaa ngi si jàmm. salaamaaleykum bëggoon dugg. kontaan naa de. macha allah. ana waa RIP mbaa ñëpp a ngi si jàmm. ñu ngi sant bu baax. alhamdulilah na nga gisee émission bi. waaw ça va émission moom vraiment ñu ngi koy rafetlu kontaan nañ ci lool on est en train même de le suivre. kon baax na. kontaan nañ ci lool xanaa di encouragé. maintenant rek. naa di la encouragé bu baax rek. incha allah. vraiment kontaan nañ ci lool sax. yàlla baax na yéen kenn amul seen fay. di la ñaanal yàlla rek. di la ñaanal yàlla di la encouragé encore une fois nga gën a góorgóorlu. incha allah ne fi nga teg sa tànk foofu la daal maanaam. incha allah jërëjëf. jàppal rek dina baax incha allah. kontaan naa bu baax a baax. en tout cas léegi daal stocké wu nañ ci foofu. Jama TV jeex na kon léegi ñoo far léegi kay bu ñu wàccee rek ñu ngi si Jama TV. incha allah yàlla baax na. mais dama may ay Kéba Seck parce que man j'aime trop Kéba Seck. d'accord dinañ la may Kéba Seck léegi incha allah dinañ ko jéem a xool bu si Kéba Seck génne rek ñu daal di koy teg incha allah. ok merci beaucoup. bu soobee yàlla kontaan na yéen kenn du yéen macha allah. ndax li ki def émission rek nga yëkk sa téléphone woo ko rek dafa neex ci xol. yow borom baax nga yow borom baax nga yow tu mérites plus que ça. merci beaucoup jërëjëf dañ lay ñaanal rek. amiin amiin dañ lay ñaanal yàlla rek. yal na yàlla gën a dëgëral baat bi gën a dëgëral taxawaay. jërëjëf incha allah. merci Djibi kontaan naa ni ma waa RIP. macha allah merci beaucoup. ok jërëjëf Aïcha mi ngi noonu comme ni ngeen ko gisee rek déggandoo ko nee naa wakaam dafa neex ndaxte bu fu ñu gis ne doomu wakaam muy fa rek dañuy daal di jël seen yitte yëpp teg ko si moom ba tax na noonu lañ leen di ñaanalee ñoom ñëpp ñoom tamit lépp lu ñu ñaanal yaa ne ko suñu borom nangu ñoom tamit yaa defal leen jàmm may leen kàttan ak doole ba tax saa bu ñu toogee plateau rek ñu am ñi ñuy seetaan yàlla mën na ko yàlla na ko def incha allah yàlla baax na comme ni ma ko doon waxee léegi rek nee naa la image dafa xaw a doy waar moo tax lépp lu nit di def rek war nga ko xoolaat ko ndaxte tey mën nga am ay doom ñu génnee ko fi mu nekk loo xamante ne neexu la alors que yow yaa ko defoon te bi nga koy def amaana neexaay bi la si yóbboon ba mu ëpp moo tax mu demee noonu mais dañuy ñaanal ñëpp rek yàlla yàlla gën a bàyyi nit ñi ak seeni xel doy na waar àdduna bi li fi xew moo doy waar mais démb aussi tànqal bi doyoon na waar moom
doy na waa trop ñun ñu nekkoon si terrain bi xam ne si dara démb liñ jël sax dafa des ndax ñi ñaa ngi génn mairie di génn paay ñoo ko ci gis démb gis nga leen ñu génn ñi taxaw seeni kaw balcon et tout li ñu ñaan rek mooy que li nga xamante ne moom moo ngi taxoon jóg yàlla na ko président bi dégg te bu ko déggee yàlla na ko jëfe ndax am na ko ku ma yóbbante mu tudd Badi Thioune nee na ma boo demee télé ba neel Badi Thioune nee na te noonu laa koy waxee je le répète Badi Thioune nee na démb cin yi bu fekkoon dafa am dara kenn du ko génnee da si tëgg kon rek cin yi moo amul dara léegi kenn tegatul cin lu bëri moo tax ñi dañuy am temps di fëgg seeni cin di def lu nekk ñu jërëjëf si ligne bi allo allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si maa ngi lay nuyu. maa ngi lay ziar pa. sant yàlla tur bi nan la ak fooy wootee. man maa ngi tudd Anta. Anta maa ngi wootee hôpital. yaa ngi wootee. hôpital Wakam. hôpital Wakam. dëgg la Anta maa ngi lay ziar. yal na yàlla nangu ziar. amiin yaa rabbi mbaa yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm ba. alhamdulilah noo gisee émission bi. émission bi wax dëgg yàlla léegi laa taal nii sama tey la yem si mais macha allah. dëgg la macha allah. parce que juste lay encourager manière bi ngay communiquer vraiment macha allah daal. dëgg la merci beaucoup. loolu tax ma ne xaaral faa ma woote encourager la aussi di la ñaanal yàlla jàppale la yàlla taxaw la. amiin yaa rabbi. di wax ne kontaan nañ ci émission bi daal. vraiment fi nga ko jàpp ni daal noonu la. d'accord incha allah. incha allah Anta maa ngi lay remercier bu baax a baax. jeex na comme yaa ngi foofu rek déjà chaque jour saa ma def émission am naa déjà fan sa number one muy Anta jeex na. c'est vrai dëgg la incha allah merci beaucoup. vraiment léegi daal laa ko seetaan mais mu attiré ma daal. dëgg la par dëgg rapport la ak yeneen yi may gis daal. dëgg la dëgg la la manière de communiquer. dëgg la neex ma daal. dëgg la macha allah maa ngi lay jaajëfal bu baax. donc dama lay encourager la di wax ne ñoo ngi sa ginnaaw sa kaw sa kanam rek. incha allah amiin yaa rabbi amiin. merci beaucoup Anta. ok maa ngi lay ziar bu baax. macha allah comme ni ñu ko waxee nee nañ kuy seetaan kuy déglu mooy mbokkam kuy émission kuy déglu mooy mbokkam kuy seetaan mooy mbokkam ba tax na dañuy ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm képp koo xamante ne yaa ngi taal sa télévision jàkkaarloo ak man actuellement maa ngi lay ziar bu baax a baax di la nuyu di la jox sa wàccuwaay rawatina aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si hôpitaux yi ñoom itamit dañuy faral di jàpp télé yi di gis ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen neex di reetaan tax da leen di génn si ñoom ñu leen di ñaanal ñëpp ñu képp koo xamante ne tëdd nga si lalu hôpitaux yal na yàlla fëgg sa bopp ba nga daal di delluwaat sa kanamu njaboot si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ne aussi ñoom tam ñu ngi si prison yi mu ñu caabi féete ginnaaw ñaan leen baax a baax yal na leen caabi féete kanam yàlla defal leen jàmm fa ñu nekk te bu ñu fa génnee yàlla bu ñu fa delluwaat si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ñu jël ku nekk si ligne bi allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si maa ngi lay ziar. ça va. si loo ne yaa ngi si jàmm. dégg ma rek. tur bi nan la ak fooy wootee. Aïcha Wakam. Aïcha Wakam maa ngi lay ziar Aïcha. maaleykum salaam. yaa ngi si jàmm. jàmm rek maa ngi nii. alhamdulilah noo gisee émission bi. émission bi de. dégg nañ ci torop. macha allah. ca kaw ci kanam. incha allah bu neexee yàlla. ca kaw ca kanam maa ngi leen di ñaanal bu baax. incha allah yal na yàlla nangu ñaan. waaw amiin. maa ngi lay ziar bu baax. Wakam si fan ngay ootee Aïcha. Baye. Baye ngay wootee maa ngi lay ziar bu baax di ziar waa Baye yëpp. ok jaajëf. incha allah merci beaucoup kontaan naa. Aïcha mu ngi noonu defe naa régi suñu toppee ñii rek tey may naa show bi day xaw a sedd ndax may naa show la ñu wax dafa war a tàng ba léegi mën ngeen participer si émission bi seen numéro téléphone ak noonu seen bas écran ngeen daal di dugg rek daal di woote ñu daal di bokk li nga xamante ne moom mooy plateau bi bokk aussi li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi ndaxte yéen itam si ngeen bokk képp koo xamante ne aussi bëgg nga maye si dédicace mën nga dugg à partir d'aujourd'hui maa ngi fii te dinaa jël ay anniversaire képp ku am anniversaire mën nga duggal si numéro bi ñu daal di lay souhaiter joyeux anniversaire incha allah mi ngi noonu Aïcha damay daal di jàll rési rek wax ko bu baaxee rek Aïcha mu daal di ñu jox Viviane bi si topp ñu daal di koy jël may ko fan si Viviane yëpp may ko ki nga xamante ne moom moo woote léegi côté hôpital Wakam ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom tam may ko ki woote Baye képp koo xamante ne woote nga daal may la ko bu baax a baax Jibi Sarr may naa ko bu baax a baax may ko sa waa kër yëpp bàyyi ma kenn macha allah Aïcha rési bu baaxee ñu daal di dem jëli ji léegi Viviane bi no stress daal di dellusiwaat plateau cey kenn du moom moom Viviane Ndour moom nga xamante ne moom mooy la diva moom ñëpp ko bëgg macha allah ndax ni muy
solo macha allah Viviane moom macha allah tabaraka dañ koy ñaanal rek yàlla may ko baat bu wér si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam non stress ndek la way nee naa instant bi tabaski baa ngi ñëw tabaski arrive te ñeen ñi moom sama saa gi dañ koo yenn ba mu ëpp il faut ngeen daal di koy wàccee dànk ndax àddina amul solo macha allah ngeen daal di def li nga xamante ne rek moom moo si war mooy l'essentiel bi mooy que na nga am xar rek daal di rendi comme say morom bu loolu amee rek def naa ne lépp jeex na ndax tàngalaat sax loolu garaawul ndax da ngay gis des fois kenn da ngay defar sa yére ba pare sax teg ko doo ko sol lépp si tabaski bi doo sol yére parce que liggéey bi dafay bëri déjà yaa ngi war a occuper xale yi et tout donc loolu yëpp boo ko naree def boole ko sa yére doo ko sol kon da nga koy ñawlu pour teg ko noonu rek di ko xool ba tax dinañ def ndànk si tabaski bi daal di def li nga xamante ne allo allo oui sëñ bi noo def. sant alhamdulilah yaay booy. yaa ngi si jàmm foo dëkk ak fooy wootee. waaw bëggoon dugg si émission bi. waaw yaa ngi en direct foo noo tudd ak fooy wootee. man Ousmane laa tudd noo leen di cak-cak. kooku sama xarit la sama doomu ndey. noo reeni si loo ne. dellu wax sabal naka la ñu la doon ooy en temps joueur. sama ke. waaw. voilà sama ke bëggoon ko sama jëkkër dooroon ma de. dama daan nekk saa bu ñuy ànd mu nekk fi naa masake sama ke ba ne maa waaye bàyyi masake ji moom moo ko doon wax. mais yaa ngi cool. ça va sant yàlla yaa ngi si jàmm naka liggéey bi. sant dama daw ñëw rek dugg sama nekk taal télé bi rek ma ne gis la ma ne xam nga wala bégg la tamit. kay mi ngi noonu lu war la. waaw li ngay def neex na trop di la ñaanal nag. waaw yëpp si kaw si kanam si lu baax rek macha allah. amiin yaa rabbi. yal na la yàlla yokkal bàyyi. amiin yéen da ba ngeen ñu lay dégg si télé yi kawe ci barke Seydina Muhammad. amiin waay amiin yàlla ni ki moom affaire bi gëm-gëm la rek loo bëgg moom. dëgg la teg si loxo rek. yàlla jàppale incha allah rabbi. incha allah mi ngi noonu. waaw ñu ngi lay ñaanal si kalm. amiin sa kaw sa kanam si lu baax incha allah. amiin yéen kenn waaw ñu ngi lay dégg xam nga rek ñu delluwaat si tali bi rek. kay delluwaat léegi ñu daal di dégalante. mi ngi noonu kookoy nooree ni cak-cak borom kooku mooy samake yu si bëri man samake laa ko xamee mais ñi nooree ni lañ koy woowee mooy borom cak-cak fiable nag koo xamante ne nii loo ko jox loolu lay yóbbul boo ko yóbbantee loolu lay indil dañ koy ñaanal moom tamit rek képp koo xamante ne daa bëgg nga cak-cak bu wóor woowal ki nga xamante ne moom mooy nooree ni moo génn léegi man ko ma laaj numéro sax dinaa la ko jox ndax yor naa ko macha allah moom tam dañ koy ñaan liggéeyam bi yàlla sàmm ko aar ko dëgg ko bu baax a baax ndax daw dafa doy waar gis nga ñi di daw si scooter yi ak ñi nga xamante ne ñooy yeneen ak yeneen lu nekk dañ leen siy fekk mais leen ñaanal ñoom ñëpp yàlla sàmm leen aar leen bu baax a baax ndax liggéey daan doole dafa neex nga xëy rek li may wax sànq nee naa nga xëy rek gàddu sa saak rek dafa neex ñu ñaan yàlla suturaa gi ñun ñëpp si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay ci damay daal di delluwaat si ñu daal di seetaanandoo li nga xamante ne mooy xew si dëj yi ñaari xale góor yooyu nga xamante ne ñoo solo rek daal di muuru ñoo ngi laa soxla léegi ñu daal di koy découvrir andoo ñun ñëpp def naa ne TikTok bi ñëpp a ngi koy seetaan di ngeen ko si gis te ñoom dañ def loo xamante ne message la si ñoom parce que lu am solo lañ def man loolu daf ma marqué ndax dama gis ku koy statut rek ma jël ko ne ko envoyé ma ko mu yónnee ma ko mu duggaa si TikTok bi daal di ko fay fekk ay ca mu ngi noonu régie bu baaxee rek nga daal di may jox ki nga xamante ne moom mooy ñaari xale góor yooyu muuru rek te nekk si dëj loolu laa bëgg rek nga daal di ma koy tegal léegi rek ñu daal di koy savouré léegi rek daal di ñëwaat si plateau bi bu baaxee rek nga daal di ma koy jox. ami si loo nekk gis nga de yow li ma sañ sa dëj de laa jëm laal sama sëfa laal sama garam bu waaye sama xarit boobu noonu Fane Ndiaye waaw te muy wujje moom moo gaañu yow ay waaw wala accident si kanam tuuti naa la woo accident si dëj bi dégg nga naa la woo. waaye sama ndaje yi wax nañ ma du dëgg ko jot la fi sama xarit bi ku baax nay laay bilaay man lii xaw ma lan la xajoon na fi waxuma loolu waaw yéen takkaat sama musóor bi xool ma ko ma bam bu naan day jooy kii ni ma ko jéppi jël ko day duul de jooy seytaane dong lay jooy kii ni may def sem ni ma ko jéppee xool ko ka kanamam muy mel ni ventilateur nii xool ko mu ne xujj nii te dégg naa moom moo liggéey aw bi ba mu dee ko mi nga ko mu dafa ñëw sëy si commencé sëriñ tu kii ka ñëwee sëriñ waaye yéen man waxuma kaa boobu de añi laaj fan la toll duñu yàq man damaa xiif ay lii de ko wax dee dañu añ ci ñibbi ñun ba tàng jëkkër jaa ngi ñëw noppi la ndeysaan ku baax baax na jooy mën naa ñàkk fi mu ne nii ay ñaan la gën a soxla jàppee leen ko nii rek
dem si dëj yi def ko ay waxtaankaay di jëw di laajte lekk te ngeen mënoon dooleel nit ñi doo leen ko def fi mu ne nii ku dee yaa ñàkk ku dee yaa ñàkk gars yi ñu bàyyi xel bu baax a baax buñ demee dëj yi defaraat toogaay moo gën di ko waxtaanee ak bilaay dëgg la gis nga de ñoo ko gisandoo li ñu joué lu am la li ñu def image bi lu am la loo xamante ne day existé si jamono ji ñu nekk nii gis nga ko na mu duggee woote na appel téléphone am ne ko maa ngi dem imaginer ngay dem si dëj mel ni ku jëm xew takk sa cheveux naturel ba mu gudd defar say wee defar sa tatouage say cils bu gën a gudd sa morom nga ne bii nga ne dangay dem dëj ngalla booy dem dëj sax mu yemoo nga def ay cils ak ay wee sax nga def le tout sax ba nga dindi ko mais noonu la waxee si téléphone bi pare dugg sa ay yuuxoom nga yaakaar ne loolu la ñu nekk fa di laaj ay añ dangay dem dëj sax nekk si métti sax ñuy laaj xooñ ana xooñ bi xam nga loolu dafa xaw a doy waar dañuy ñaan yàlla ñëpp ñu delloo waat suñuy xel bu baax a baax te xam ne bés bii ñëpp dinañ si jaar dañuy ñaan rek yàlla na yéex yàlla ñu may ñu gudd fan gu ànd ak wér si barke Seydina Muhammad dañuy bàyyi xel daal keneen dëcc yi du mariage du ngénte ba ñu demee nañu def la ñu war bu dëkk léegi sax dafa am loo xamante ne war nañ ko jël di ko def mooy lan ku jaale dem ñibbi ñu bañ a teg añ bañ a teg ree bañ a teg dara nga xam ne ku jaale rek da ngay daara ñibbi toogaay du am dara du am su ko defee kenn du fa waxtaan kenn du fa foo kenn du fa kaf kenn du fa ree da ngay gis ñoo xamante ne dañuy gëj a gisee bu ñu yàgg ñu gis si dëj mel ni ku nekk si xew ay bisu fii na moon naara gi di jolli nañ jëloo si xel bu baax a baax si li nga xamante ne moo fi am waay numéro téléphone baa nga seen baa écran yéen tamit mën ngeen participer ci émission bi à tout moment nee naa plateau bi ñoo ko bokk suñu plateau la ñun ñëpp man maa fi toog rek toogal leen fi mais yéen ñëpp a ngi si biir ku si bëgg participer rek da ngay daal di dugg woote si numéro boobu nekk sa bas écran nga daal di woote joxe sa xalaat may say délicace boo amee anniversaire aussi wax ma ko ma daal di la koy defal macha allah defe naa noonu lay wéy am nañ fi sax aussi benn anniversaire moom mu ngi nekk doom si tonton jëwrin papa jëwriñ sax laay wax jëwriñ Lamine Sarr defe naa ne kooku ku nekk xam na ko dañ koy souhaiter joyeux anniversaire moom bu baax a baax mi ngi tudd waaw tur baa ngi nii de waaw kay ayca joyeux anniversaire yow mi nga xamante ne yow yaay naka sax Ndeye Penda Sarr la ñuy souhaiter joyeux anniversaire doom la si tonton Lamine Sarr muy jëwriñ defe naa ñëpp xamee nañ ko lool mu bokk si daay si murit si ngeen xamee ko lool mu nekk responsable tamit moom tamit Ndeye Penda Sarr sa papa mu lay souhaiter joyeux anniversaire di la ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér yàlla defal la jàmm ñu toog bañ lay maye ba mu muul la nga dem sëyi ndax suñu borom incha allah daal di ko fay bàyyi moom tam sa papa mu fekkee sët yëpp incha allah yàlla mën na ko yàlla na ko def happy birthday yow nee naa loo dund rek doyul loo dund doyul yal na yàlla yokku mën-mën gi yokku kàttan bi yokku lépp yàlla may la borom kër bu baax si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de la part de tonton Lamine Sarr muy sa papa mu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire bu baax a baax ak man mii toog ak toute la famille ak waa télé bi yëpp ñu ngi la koy souhaiter mu ngi noonu happy birthday à toi donc di dawante rek ak heure bi ba léegi ndax li si des bareetul ma daal di dawaat régie rek mu daal di ma jox ki nga xamante ne moom mooy Wally Seck defe naa Wally Seck moo si topp su ma juumul nga daal di ma koy jox rek wala bu la jege rek nga daal di ma koy jox ñu may ko képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre ak foo mënti nekk may ko suñu mbokki internet yi ñu nuyu waa France bu baax a baax waa Italie ñoom ñëpp Italie sama xarit sama doomu ndey nga fa sama doomu ndey colcrise yi maax moom kese la woon léegi mu yéeg si kaw dem Italie bàyyi ma fi est-ce que yoon la du yoon maa ngi koy ziar baax a baax madame Diagne ñu ko xamee si Kiné Maka di doom si Bousso ak Babou ñu ngi leen di ziar baax a baax ñoom ñëpp di ziar waa Italie yëpp nuyu sama bébé boobu ndey ko maam Kumba nuyu aussi sama chéri boobu Omar Diagne maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom tamit nuyu Tante Rama depuis France moom tam ma nuyu ko bu baax a baax jokko waa ci waayam ñaane ko yaa defal ko jàmm baax a baax nee naa képp koo xamante ne yaa ngi may suivre rek ma fàtte wax sa tur rek maa nga jaar sa tur jaar sa sant nuyu la jox la sa wàcc waay di leen ñaanal jàmm bu baax a baax ay ci régie bu baaxee rek nga daal di may jox bi nga xamante ne moom moo ci topp rek ñu daal di koy jox téléspectateurs yi ñu seetaan léegi ñu wax si plateau bi. macha allah
kooku mooy Wally Seck Faramareen bu mag a mag bi ki nga xamante ne xale yee ko bëggal seen bopp ki nga xamante ne xale yee ko taamu ki xale yee ko bëgg même bu génnu sax xale yi dañuy kaas kon nag ki nga xamante ne moom la xale yëpp jox bopp moom mi di Wally Ballago Seck di doom si Papa Thione Seck ñu ngi koy ñaanal moom tam yàlla na yàlla oyofal suuf si kawam si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom Wally ñu ngi koy ziar bu baax a baax di jox nag fan si Wally yëpp may ko ngoonu mu àjji bu baax a baax may ko aussi ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Gueye borom Belgique mu ngi ba Maroc mais moom Belgique la dàkkantalee boppam ba tax na dañ ko koy nangul ñu ngi ko koy may bu baax a baax moo sama chéri Ndey Tuuti moomu ma ziar leen bu baax a baax jox leen seen wàcc waay di nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy Thiat borom France Thiat nuyu naa la bu baax Jibril Dramé maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la jox sa wàcc waay nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom nga nekkal ñëpp foofu sama yóbbante nag bu ko fàtte defe naa dégg ko bu ko fàtte benn yoon envoyé naa la ko 100 fois du ay foo foo ma si caaxaana ma si bu mënee nekk rek defal ma loolu dañ lay ziar baax a baax ziar waa Bulga aussi ñoom nee naa ñoom itamit si combat bi boobu ba léegi ñu ngi jàpp bàyyiwuñu ñuy leen bu baax a baax ñuy ñoom taaxadi ñoom tonton Seydina di jaale aussi ki nga xamante ne mooy suñu umpaañ boobu di suñu jabar di jaay moom yaayam dafa génnoon àdduna ñu ngi koy jaale bu baax a baax di ko masawu di ñaan yàlla nañu suuf woyof si kawoon taaxadi jaay naa la ko bu baax a baax nuyu la bu baax a baax di la wax ne gisuma la ba léegi nuyu sama jëkkër joogi tonton Seydina ñoom tante Diagne Bulga bàyyiwuma kenn ku lim da ngay daal di juum ëtt Bulga yëpp dugg naa fa ku nekk ma jox la sama loxo may la li nga xamante ne moo fi jaar léegi muy Wally Seck may ko waa Mérina aussi bàyyiwuma kenn may ko Tata Nogoy di chéri tonton Moussa may ko baax a baax moom tam jox ko wàcc waayam di ko ñaanal yàlla moom tam xale yi màgg ba fekkee njariñu xale yëpp xale yi màgg ba teral ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi bëggee may naa muy may naa show la léegi may naa daal képp koo xamante ne yaa ngi koy bëggee rek ñu ngi lay bëggee bu baax a baax di la ziyaar di la jot sa wàcc waay di ñaanal ñëpp jàmm ba léegi mën naa numéro baa nga seen bas écran ma ngeen oote à tout moment rek ngeen daal di bokk ci émission bi joxe seen i dédicace joxe aussi li nga xamante ne moom mooy seen participation ci li nga xamante ne moom mooy émission bi nee naa dama fi toog rek mais ñun ñëpp ñoo ko bokk kon nag lu ñëpp bokk rek il faut ñu daal di dégloondoo ñëpp ku bëgg dugg rek nga daal di dugg ci numéro bi rek ñu daal di koy waxtaane maa bi nuyu naa bébé may bu baax a baax ak bébé roon may nuyu baax a baax ak papa Doudou bu soppi nuyu naa ko bu baax a baax moom tamit nuyu leen ñoom ñëpp bàyyi ma kenn nay seen changé wu ma nag maa ngi nii dégg nga nuyu naa la bu baax a baax Aziz yow itam borom Masaalikul Jinaan yow da nga bëgg di dégg sa bopp foo toll maa ngi lay ziar bu baax a baax jël sa wàcc waay di nuyu aussi Xaadim tatouage nee naa moom saa bu may dem télévision rek damay daal di woo defal ma ay ongle yu baax defal ma ay silam defal ma lépp maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tamit jox ko wàcc waay di ko ñaanal yàlla jàmm bu baax a baax mu ngi fi nga xamante ne moom mooy marché Wakaam képp koo xamante ne bëgg nga si rek da ngay daal dem marché Wakaam seeti ji Xaadim tatouage ak daal jékki si ligne bi léegi jël si waat si plateau bi allo salaamaaleykum. waaw salaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ bi maa ngi ziar. yaa ngi jàmm. maa ngi si jàmm tur bi ak foo ñuy woowee. man la Ibrahima Sori maa ngi woowee Wakaam Mamel. yaa ngi wootee Mamel maa ngi lay ziar bu baax. waaw kii bi neex na de émission bi neex na bu baax a baax. émission bi neex na yéen a ko moom yéen a ko waral. waaw noonu la. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. ayca mu ngi noonu nee naa ñoom dañuy dugg rek daan ne émission bi neex na ñoom defe naa ne ñoom ñoo ko waral fii lépp lu fi waaye toog wax ko def ko rek téléspectateurs yi ko waral ndax ñoom amuñu seen fay téléspectateur moo gën a sonn ndax ñoom dañuy toog jàkkaarloo ak seen télé di seetaan rawatina li nga xamante ne mooy seen crédit ñu yëkkati ko jëla si woo rien que pour encourager la ñaanal la dañuy ñaan yàlla bu baax a baax yàlla yaa def jàmm def ko jàmm Sénégal ndax Sénégal gii tamit réewu jàmm la réewu teranga la Sénégal réewu teranga defe naa dégg ngeen démb nga xamante ne moom la paa bi wax nee na jeunesse bi dañoo war a yeewu war a tal seen bopp te bàyyi yenn yi nga xamante ne si la ñuy dugg mais ba léegi rek ku nekk ak li la yëkkati li nga xamante ne moom moo oote démb am na ñoo xamante ne yëkkatiw leen li leen yëkkati mooy seen bëgg-bëgg bopp dund bi cher na ceeb bi cher na diw bi cher na imaginer tey lu doon jar 4500 nga yóbbu ko ba 7500 loolu rey nit ñi la vraiment am na ñoo xamante ne bu ñu xëyee dañuy taaba teg seen i taabal di jaay rien que pour lu ñu yóbbu seen i njaboot imaginer bu ñu doon am tey 1000 francs wala 2000 francs nga yokku li doon jar 1000 francs 2000 francs rek dañ leen ci daal di lor ba tax na saa boo leen di jël yenn décision yi rek yéen mën ngeen ko garaawul si yéen mais ñun mënuñu ko il faut yi gëstu dañu fàttale ko bu baax a baax te xam ne ñu itam seen bokk ñun ñooy dem di jënd ji si boutique yi ñooy jënd lépp am na lu ma déggoon benn jour ñu ko doon expliqué ñu ne Abdou Diouf bu mu nekkee si nguuram xamul woon ne café juróom amoon na ndax café juróom amoon na mooy que ñoom duñu yëg li xew
il faut que nag ñuy yuuxu li ñu def démb baax na mais ak fair play ñu def ko sans violence dafay neex ndaxte ku nekk bu génnee casse droit am dugg rek loolu dafay daal di def day daal di extraordinaire ndax Sénégal li fi nekk gis ngeen ko saa bu ñu ootee li nga xamante ne moom mooy événement lu ñu mënti oote rek ñi si ñàkk seen bakkeen ñi si gaañu te jaru ko defe naa ne ku si nekk rek ni ñu ko defee démb daal moo tane woote bi place nangam boo ne ku nekk fa nga toog def fa li nga fay def dañ koy def si jàmm mais bu fekkee da nga oo ñëpp nag ñu daal di dage rek loolu indi yenn boucan yi dañuy ñaan yàlla rek jeunes yi yéen tam ngeen daal di delloo seen xel bu baax a baax ñu daal di ñaan yàlla Sénégal yal na fi yàlla gën a def jàmm ci bakki Seydina Muhammad ndax jàmm fi la lépp xaj boo amee jàmm di nga xëy dem fu la neex xam nga ñun xamuñu tëju dañoo xam happiness da ngay génn ñii si plage yi surtout plage yi ndaxte plage saa bu amee rek da ngay daal di gis xale yi dañuy daal di def ay groupe di dem géej te géej amul banqaas ñu bàyyi si xel bu baax a baax yaay yi surveiller waa seen doom bu baax a baax ndax été moom bu xasee ba ñëw rek ñëpp dañuy daal di nekk si fitna ndax ku nekk bëgg nga dem sangu ji géej sa doom bëggee dem géej àndal ak moom dem ba si géej bi bàyyi ko mu sangu ba tey nga ànd ak moom yéeg mais bu ko boolee xale yi dem leen sangu ji ndax bëgg noppal ko bu ko kenn def ndax féex da ngeen xool seen doom bu baax a baax enlèvement itam bëri na sàcc bi yaa ngi gis di day dugg sa kër sax femme voilée gis nga barki Demba Ndiaye femme voilée moo sàcc benn xale si biir këram barki de moo njaay tamit même chose am xale bu ñu sàcc Pikine lu nekk daal mi ngi xew dëkk bi léegi li fi daawul xew rek moo fi xew ba tax na dañuy ñaan vigilant bu baax a baax surtout yaay yi ñu surveiller seeni doom bu baax a baax bañ a bàyyi sa xale génn buntu kër bi wala bu dee dañuy foo sax jaral na nga teg sa ban si buntu kër gi toog di leen xool ba ñuy foo ba pare ñu daal di duggaat mais daal dañuy am vigilant bu baax a baax ndax doom dafa neex imaginer nga am doom mu nekk ak yow benn moment ñi ñëw sàcc ko yow bu ko dem fekkoon dafa demee ne leen sax nga sante ko yàlla mais sàcc dafa metti ñu ngi ñaan bu baax a baax yal na yàlla gën a def jàmm ay ci ma daal di démarrer régie rek ñu dawalante ak temps bi ma daal di dem jëli ji li nga xamante ne moom la ma war a jox léegi-léegi ñu ñëwaat si plateau bi nee naa képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre rek foo mën si nekk ñu may la ko bu baax a baax rek nga daal di jël nee naa pose leen table yi et tout ni ma leen ko waxee woon defe naa defee ngeen ko noonu yéen a ngi def comme li may def ndax man maa ngi yëngatu wala yëngatuwuma ku ma xamee woon lii rek na ma woo ne ma xamee ma la woon lii il faut nga yëngu man li ngeen di wax rek laay def kon nag da ngeen di woote ku nekk rek daal di joxe sa xalaat ku nekk wax ma li nga bëgg ma def ko waaw yëngatul wala toogal wala ça dépend de vous ayca daal dem régie léegi jëli li nga xamante ne moom la ñuy mayaat ñu jëli ko léegi ñëwaat si plateau bi incha allah. loo teg baax na loo ma jox rek baax na na nekk lu kii rek mi amee yéeli cuun sax baax na ndax ñenn ñi xam nga pousse nañ seeni chaise ak ñi bu seeni table ñu nekk si atelier de couture ñoom grand ñoom tonton Azo gis naa sànq paa yi nga def xaarim ni def ay Michael Jackson nga koy jàppale gis naa loolu dinaa ko may ji nga xamante ne xamuñu la yow dinaa leen ko may tonton Azo sànq def na Michael Jackson bu baax sa marché ba léegi laa gis vidéo bi mais dama koy ñaan ba pare balaa ma koy teg dama ko tegee dama koy tooñ ak waa marché Wakaam yëpp ñoom bas ñoom ñëpp leen koy may ak mbay style moom itam kenn du moom macha allah moom itam tabaarkalla mu ngi def liggéeyam nu mu waree ñu ngi nuyu marché Wakaam yëpp ñoom Mor Mercerie borom 17 avril ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ndax yaa dañuy jagleel ay nit dañu may ay nit yu baax nit ñoo xamante ne ni dañuy defal lu nekk dañ leen di ziar bu baax a baax ñu ngi nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy tonton El Hadj Gueye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax borom mouvement gëm sa bopp moom tam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax jox ko wàcc waayam ñaana ko yàlla nuyu suñu monsieur le maire ki nga xamante ne moom la ñu am muy Abdoul Aziz Gueye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam jox ko wàcc waayam di ko ñaanal yàlla wan bi woyof yàlla defal ko jàmm dëgëral ko si barke Seydina Mouhamed ndax nu mu jógtee Wakaam am na solo dañuy ñaan yàlla rek yal na yàlla mottali lépp ba liggéey bi egg si jàmm salaam si barke Seydina Mouhamed ak entourage bi yëpp ñoom ñëpp ñoom Seydou Kane ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ñoom Ndiour daal yaa ndeya yow tam du ma la fàtte benn yoon yow sama yaay nga sama tippoo nga ñëpp xam nañ sama digganteeg yow maa ngi lay nuyu baax a baax nuyu njaboot gi yëpp depuis Paris en France ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu jox leen seen wàcc waaye baax a baax ay ci régie bu baaxee rek nga daal di ma jox yéeli cuun bi gars yi daal di randal affaire yi rek ma randalaale man tam yi ma fi nekk sama kanam rek ñu daal di cëppi foofa toj ay ca ñu dem léegi jël ko te ñëwaat
macha allah ah kenn du yéeli cuun nee naa lii ko nar a fecc da ngay sol ni nga koy waxatee da ngay sol kii ni nga koy waxatee ay kawas sax jar na ka ndax tëb yi ku ko nar a tëb beneen yoon incha allah su may ñëw damay geetare ba takku ba ne fii ñoo taxaw nag tëb li ngeen bëgg yow damay ragal kay tëb ba pare nag affaire yi wadd nag ñu daal di may fayeeku loo fa toj de boobaa xam naa yéen boo leen déggee rës rek xamal leen ne jeex na day na waar dañuy daal di bégal ñëpp rek mi ngi noonu nee naa may naa show la dañuy bégalante rek waxante lu baax ñi ñu woote joxe seen participation rek mu daal di neex dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi allo. allo oui. salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax a baax. tur bi ak fay wootee. Wakaam Taglu Merina. Taglu Merina. waaw. dëgg la tur bi nan la wala grand bi la. damaa nëbb sama tur. kii daa mel ni grand bi la kaw koy sama maître nag. wala mu dugal sama tur. sama maître nag door a woote kooku di tonton Moussa. waaw kay maa ngi lay ziar bu baax maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax Thiam Babel. di rafetlu émission bi. merci beaucoup kontaan naa nee naa lépp yow la. maa ngi toog di ko suivre nii. dëgg la lépp yow la macha allah. waaw àdduna moom noonu la rek. incha allah. waaw muy jàpp rek bu baax a baax. incha allah yàlla baax na bañ a bàyyi. incha allah. xam bu baax li ñu bëgg rek loolooy àdduna. loolu la moom macha allah. donc vraiment ñu ngi rafetlu di ziar waa télé bi yëpp. macha allah ñu ngi lay ziar bu baax yow itam. waaw yoo wax ne ñu ngi toog daal di xool ñu ngi xool daal. incha allah yow yaay sama maître nee naa lépp lu ma mën naa yow la boo toogee di suivre tamit su ma génnee rek xëccal sama nopp nee ma lii baax na lii baaxul ndax maa yow noonu lañ nekkee macha allah. non yàlla baax na mi ngi noonu jërëjëf. waaw daal ñu ngi kontaan quoi yàlla baax na. macha allah yàlla baax na nga nuyu ma tànn bu baax a baax ak xale yi. nañ ko dégg bu wér. macha allah jërëjëf tonton Moussa. jaajëf jaajëf siyaare. ayca mi ngi noonu defe naa léegi rek laa ko doon wax samay biir wax yàlla def moom tam mu daal di yëkkati téléphone am daal di dugg see incha allah rabbi dañ leen jox rek defe naa wax baaxul ndax li muy yàq bëri na dañ koy ziar baax a baax ndax nee naa moom chaque jour dama koy wax te du ma taay di ko wax nee naa saa bu ma toogee def émission rek di wax normal di aisé wu rek moom moo tax moom tonton Moussa dañ koy ñaan baax a baax yàlla may ko gudd fan rek gu ànd ak wér ba lépp loo xamante ne mbébét la yàlla may ma rek ba ma defal ko si barke Seydina Mouhamed am na ku nekk si léegi mi ngi daal di koy jël léegi ñëwaat allo. allo oui salaamaaleykum. maaleykum salaam. maa ngi lay ziar yaa booy tur bi ak fooy wootee. yal na yàlla nangu ziar fii laay wootee Wakaam cité avion. cité avion tur bi nan la. Dior Diop. Dior Diop. waaw maa ngi lay ziar bu baax yaay booy. sant alhamdulilah cousine Fatou Ba. maa yaa ngi si jaamu cousine. Fatou Ngom Diouf Ngom. waaw tàngati Ngom. waaw dëgg la maa ngi lay ziar bu baax a baax. ça va yal na yàlla nangu ziar. amiin amiin yaa rabbi. ça va. amiin ça va sant yàlla bu baax a baax. ana Fatou Diouf Ngom. naka njaboot gi mbaa ñëpp a ngi si jaamu. ñëpp a ngi si jaamu alhamdulilah. alhamdulilah. bien. bien noo gisee émission bi. ñu fa mi foofu. Kalla. allo. allo oui. sama cousine ngeen invité. Kalla. ma ni sama cousine ngeen invité. dëgg la kay dëgg la. mooy Ndioufa. Ndioufa waaw waaw. dëgg la mu ngi fi. macha allah kooku nga xamante ne aussi moo doon ootee léegi cité avion ñu ngi koy nuyu bu baax a baax jox ko wàcc waayam di ko ziar bu baax dafa mel ni am na ku nekkaat si ligne bi allo. oui allo. salaamaaleykum soxna si na nga def. waaw maa ngi ci soxna si. tur bi ak fay wootee. oui alhamdulilah maa ngi tudd Maymuna Diouf dëkk Wakaam madame Ngom. madame Ngom yow sama turandoo ko de Maymuna. waaw man tam Maymuna laa tudd comme yow. maa ngi lay ziar bu baax. alhamdulilah delloo ziar ana soxna Diouf mu ngi toog foofu. maa yaa ngi si jàmm non moom yegg seegul actuellement. moom mu ngi ci beneen émission bi plateau bi waaw duggagul si plateau bi. waaw dama noo woote par WhatsApp pour participer ci émission bi. mais demul. dëgg la kay. mais yaa ngi direct sama émission may naa show. ok d'accord. kon nag comme sama turandoo nga xaaral ma def ko benn yoon. kay maa ngi lay ziar bu baax. alhamdulilah ñu ngi delloo ziar bu baax. alhamdulilah mbaa njaboot gi ñëpp a ngi si jàmm. alhamdulilah. di rafetlu émission bi rek. waaw merci beaucoup. di ko rafetlu bu baax ñaan yàlla
voilà quoi mu jëmale ko kanam incha allah amiin yaa rabbi incha allah lépp loo xam ne séntu ngeen ko ci rek mu gën a dem kanam wax dëgg yàlla amiin yaa wax dëgg yàlla maa leen di suivre dama doon woote sax pour def pour participer si émission beneen bi mais comme dal naa ci rek dëgg la voilà quoi benn la dëgg la macha allah maa ngi lay jaajëfal bu baax d'accord soxna si merci beaucoup merci beaucoup Turando d'accord ok ciao Aïcha mi ngi noonu nee naa émission bi seen émission la yéen a ko moom mën ngeen participer saa boo leen bëggee si numéro boobu nga xamante ne moo nekk seen bas écran di ziar ñëpp nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi toog jàkkaarloo ak ñun si télévision bi dañuy suivre muy seen télévision Jama TV ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen seen wàcci waay di leen ñaanal jàmm bu baax a baax nee naa bu ma génnee du ma génn Wakaam mukk te nuyu ma ki nga xamante ne moom mooy Seydou Kane yow maa ngi lay nuyu bu baax a baax yow xam nga ñun xam nañ yàlla xam na yàlla na yàlla jàppale la bu baax a baax si sa liggéey yaa defal la jàmm bu baax borom Touba Wakaam ki nga xamante ne Touba Wakaam fu waaye toll rek da ngay daal di dugg xool ki nga xamante ne moom mooy Seydou Kane ba tey nag yaakaar boobu nit ñi am si moom yàlla na ko suñu borom di bàyyi si moom toujours ba saa bu nit ñëwee rek mu daal di koy saafaral li nga xamante ne moom mooy jàngoroom jaajëf bu baax a baax li nga xamante ne moom mooy seen émission Mayna Show nee naa la ne fépp foo mën a nekk def ñu ngi koy suivre nag fu nekk Facebook baa ngi maa ngi gis am ñu koy suivre Mamadou Ba ñu ngi lay nuyu bu baax a baax yow tamit ñu ngi nuyu képp koo xamante ne rek mooy suñu mbokki internet yi ñu ngi si YouTube bi ñu ngi si Facebook bi ak yeneen plateforme yëpp ñu ngi siy seetaan ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax defe naa ne ku nekk di lim tur yi tëpp da ngay juum ñu leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di nuyu aussi ki nga xamante ne mooy Adja Fat Tall Insa ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam jox ko wàccu waayam mu ngi fii cité assemblée bi suñu wet nii rek ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom tam jox ko wàccu waayam di ko ñaanal yaa defal ko jàmm yàlla lépp lu mu bëgg rek yàlla na ko suñu borom may ziar ñëpp ziar maire Fatou Ba Guèye Ba depuis Mboul ziar suñu maire yëpp ak ki nga xamante ne moom mooy Adjiro Xëy Guèye Malick moom tamit duñ ko fàtte benn yoon moom suñu wóolare la dañ koy nuyu bu baax a baax jox ko wàccu waayam di ko ñaanal yàlla ñu daal di jël ki si ligne bi daal di ñëwaat si plateau bi allo allo. allo. oui salaamaaleykum. waaw maaleykum salaam. sëñ bi noo tudd ak fooy wootee. man maa ngi tudd Xaadim Tatouage. waaw sama xarit baax ok. waaw moo tax may oote quoi. dëgg la Xaadim ndeysaan. yes. ziar naa la bu baax yaa sama bàggeen awa xëri. waaw gis nga de waaw. mais maa ngi ziar maa ngi jëla ziar bu baax a baax. sama jigéen laa bëgg a jot. billaay maa ngi nii may waxaa yow nii en direct. yes. man la may naa de moom la de. mais naka war. sant yàlla alhamdulilah naka liggéey bi. waaw ñu si kaw mooy. waaw kooku Xaadim Tatouage ndëkk di gis waaw gis nga ni ma jekkee nii ni si li nekkee. mais yow xam nga dañ lay ñaanal. ak ongle yi dëgg la. waaw dañ lay ñaanal tonton Azo wax naa ko léegi. dëgg la. maanaam yow da macha allah da nga yaatu bu baax. dëgg la macha allah yéen a baax rek yéen a baax rek billaay. billaay yéen a baax. billaay yéen a baax Xaadim mënoon nga su ma ñëwee sa place ne la ongle mbaa ma ne la sil mbaa ma ne la tatouage rek crayon rek nga xëy ma mbaa nga ne ma mënuma ko def mais saa bu ma ñëwee rek yaa ngi ma ubbi sa lépp ma damay ongle damay tatouage lu ma bëgg dama koy def maa ngi lay ñaanal bëgg li ngay def ba pare en même temps yaatu si ba pare dañuy ñaan yàlla yóbbu la fu sori amiin amiin yaa rabbi amiin waay incha allah yàlla baax na lépp yéen la ndeysaan billaay lépp yéen la ndeysaan mais tamit télé boobu nga nekk tamit yal na ko yàlla yóbbu fu kawe incha allah amiin muy Jama TV amiin yaa rabbi en tout cas ñu ngi sa ginnaaw foo nekk dañuy fa incha allah dégg nga jeex na kon jërëjëf Xaadim ok maa ngi bàyyi di ñaanal yëpp nag waaw kon jeex na waaw nuyu naa ñëpp macha allah ok merci ok merci jërëjëf Xaadim ok tonton Azo mu ngi nuyu Azo Faye mu ngi nuyu waaw maa ngi koy nuyu bu baax moo njëkk a woote yes macha allah maa ngi koy nuyu bu baax waaw tonton Azo ku baax la aussi mu ngi nuyu monsieur le maire ñu koy jaare bu baax baax dëgg la vraiment dëgg la ok maa ngi lay bàyyi dégg nga bu baax la merci beaucoup Xaadim coupé rek bu ma bàyyee du baax ok bàyyi ma coupé waaw kon jeex na bàyyi maa ngi coupé yes mi ngi noonu merci beaucoup Xaadim kontaan naa macha allah nee naa waa marché Wakaam man aw ma seen fay ndax Xaadim dafa yor place am di tatouage di def ay ongle te ñëpp dañuy fay saa bu ma ñëwee damay defal samay ongle ba mu baax defal ma sama tatouage defal ma samay cils tey rek si moom laa jóge moo ma def nii mi ngi nekk marché Wakaam nee naa foo taxaw ne Xaadim tatouage rek dañ la koy daal di yóbbu dañ la fay daal di yóbbu moom itam muy def yu garaaw Xaadim day génni Michael Jackson Xaadim day génni série Xaadim daal lu ko neex def si dëkk bi ba suba loolu dina leer incha allah Xaadim maa ngi lay ziar baax a baax nuyu aussi nga xamante ne moom
ma defaral ongle tey dama fàtte turam maa ngi lay remercier bu baax a baax macha allah remercier aussi sama bàjjen Awa Xëri moom kenn du moom ndax ay ñaanam si ñun dañuy téye di wax ba sama yaram di daw maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tam jox ko wàcc waayam nee naa képp koo xamante ne bëgg nga tusi bu rafet bu baax bu tàkk demal marché Wakaam si Awa Xëri wax nga ko mën a amee wax nga jeex li ngi noonu macha allah ay téréji bu baaxee ñu daal di jël suma juumul suñu dernier clip wala ñu dawal yeneen ñaar rek ça dépend de vous ngeen daal di xool rek loolu mën a dugal en attendant ñu daal di bëggalaat téléspectateurs yi nga xamante ne ñoom ñoo ngi seetaan lu baax rek nga daal di ma koy jox léegi ñu jël ko te ñëw. allo salaamaaleykum. allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si na nga def. ça va bien. maa ngi lay ziar tur bi ak fooy wootee. maa ngi wootee Wakaam. yaa ngi wootee Wakaam si fan. si fan. Cité Mbakiyu Faye. Cité Mbakiyu Faye maa ngi lay ziar bu baax a baax yaa ngi sa biir émission Mayna Show. ziar bu baax. maa ngi lay ziar bu baax a baax naka waa Cité Mbakiyu Faye mbaa ñëpp a ngi si jàmm. ñu ngi si jàmm bu baax. alhamdulilah na nga gisee émission bi. waaw toog di seetaan jàkkaarloo yow mu ne xaaral ma woote. kay macha allah kontaan nañ. ñoo la gën a kontaan. kon jeex na yow daal Cité Mbakiyu daal mën naa ne kon yow laa fa am fan sa jeex na tak. waaw gis nga. yaay tête de liste. nii noonu kan nga bëgg may délicace. di ko may waa Cité Mbakiyu Faye yëpp. ñëpp ak kan. di la ko may yow mi. jël naa ko may naa la ko yow tamit. jaajëf. merci beaucoup maa la gën a kontaan macha allah. yal na yaa defal leen jàmm yéen ñëpp. amiin ñu bokk lépp incha allah waaw kontaan naa vraiment si dugub bi. ok merci ok merci beaucoup chérie. macha allah. waaye loolu ma dégg lan la. yaa ko tey. ay ko ñu daal di jël ki si ligne bi. allo salaamaaleykum asalaamaaleykum. maaleykum salaam soxna si maa ngi lay ziar. allo. allo oui. allo. allo oui soxna si. ça va soxna si. noo def yaa ngi si jàmm. maa ngi sant yàlla bu baax. tur bi ak fooy wootee. tur bi ak fooy wootee. Dakar laa dëkk. mais Mariem laa tudd. Mariem maa ngi lay ziar baax a baax di nuyu waa Dakar yëpp. seen kii bi neex na de ñu ngi koy suivre bu baax. macha allah merci beaucoup. maa ngi nuyu Fatou Ngom à part de Khady. dëgg la waaw ok incha allah. merci beaucoup. merci beaucoup nuyu ñu waa Dakar yëpp incha allah. ok jaajëf. ayca mi ngi noonu nee naa leen ñoom si émission bi lañ bokk ba tax na bu ñuy woote c'est forcément li am ñu koy daal di dagg ñu dugal li ñuy wax bu paree ñu daal di continuer Mayna Show la animation la lépp da si daal di am rek ba tax na du jutaay benn yoon si di leen di dalal tout le temps suñu biir émission bu baax a baax di leen jox yéen ñëpp seen wàccuwaay nee naa la ñu Jama TV mu ngi fu nekk ñu ngi koy seetaanee partout ñu ngi nuyu ñëpp waa Dakar Plateau waa Kër Massar waa Médina waa Grand Dakar Grand Yoff ñoom ñëpp waa Pikine ñoom ñëpp ziar nañ leen bu baax a baax jox leen seen wàccuwaay nuyu aussi waa extérieur yëpp ku lim rek da ngay daal di juum nuyu nañ ñëpp rawatina mooy ñi nga xamante ne mooy suñu mbokk internet yi du ma taay di ko wax ñoom dañoo am seen i connexion jàpp ko fi ñu ko jàpp rek di daal di suivre li nga xamante ne moom mooy émission bi di leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay ñoom ñëpp daal di dawaat encore une fois dématrice yi ndaxte war nañu àggali li nga xamante ne moom moo fi commencé léegi daal di koy dem àggali ko rek daal di ñëwaat léegi si plateau bi incha allah. macha allah ki nga xamante ne moom mooy Diaw Diop nekk doomu Wakaam moom tam ñu ngi koy ziar baax a baax jox ko wàccu waayam di ko ñaanal yàlla may ko baat bu wér si barki Seydina Mouhamed lépp li nga xamante ne bëgg na ko si carrière am yaa na ko suñu borom may si barki Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam nee naa leen lu neex du doy lu neex du mas a doy incha allah rabbi di ngeen ñu amaat bu soobee yàlla. toute la semaine incha allah ñu daal di def li nga xamante ne moom mooy seen émission Mayna Show ñu ànd si rek daal di koy waxtaanee ngeen daal di dugg aussi joxe seen i participation joxe seen i dédicace joxe aussi li nga xamante ne mooy seen i xalaat
ak li nga xamante ne aussi mooy seeni anniversaire nee naa ko si bëgg anniversaire mu jàllale ko rek da nga koy daal di jàlle si li nga xamante ne moom mooy numéro téléphone boobu nga jàllale ko si rek ñu daal di la koy dugalal incha allahu rabbi noonu laay nuyoo ki nga xamante ne moom mooy sama chéri yooyu bàggeen grand-mère Mariama ak ki nga xamante ne moom mooy madame Thiombane di Maaxadi bàggeenu xale yi ñu leen di remercier bu baax a baax nuyu sama yaay bu baax a baax muy mère Sonatel maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu waa kër ga yëpp ñoom Ousseynou Assane ñoom Lamine ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn ak taa ami nuyu naa ko bu baax a baax moom tam nuyu waa Mbul yëpp bàyyiwuma kenn nuyu naa ñëpp macha allah nee naa leen rek lu neex di doy ba tax na incha allah rabbi dañ leen jox di dage rek ba suba ak jàmm incha allah si même heure bi ngeen amoon rek li nga xamante ne moom mooy Mayna Show ku ne xam ne ne suba la vendredi vendredi bi nag musique moom du am dañuy daal di def yëfu murit ak yëfu tijaan yëfu laayaan yëfu jaasaan lépp la ñuy def incha allah ba tax noonu la ñuy joxee dig daje rek balaa may tàggoo damay daal di remercier ki nga xamante ne moom mooy see borom Toubawakaam di salon Marème Yadda ñoom macha allah nee naa saa bu ma bellee rek ñoom ñoo fi jaar saa bu ma demee rek ñu daal di ma defal sama kanam ba mu yànj maa ngi di remercier bu baax a baax see aw ma sa fay yow madame Touré nuyu aussi madame si mama wan maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu seen yaay ndax kenn du moom ndax bu ko neexoon salon ba da koy daal di ak day daal di tere ma dugg fa mais macha allah su ma ñëwul sax dañ may woo ne ma la moo la téye lu tax ñëwoo kaa ñu defaral la dama leen di remercier bu baax a baax ñoom tam di leen jox seen wàcc waaye nee naa ku bëgg musóor bu baax baa nga bëgg maquillage bu rafet ngay ngénte demoo ngay mariage demoo gisuma la mbaaw fu mu am mooy Toubawakaam salon Marème Yadda boo demee di nga fa fekk see incha allahu rabbi lépp loo leen bëgg rek dina leen ko defal numéro téléphone mi ngi nekk 77 773 97 38 loolu mooy numéro see ñu ngi leen di remercier bu baax a baax di leen jox di dage suba incha allah ñu daal di tëjee ndëkk suñu beneen clip ñu daal di koy teg rek ba subax jàmm incha allah tonton Moussa ñu naa la bu baax a baax jëla sa wàcc waaye tamit gërëm ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ngi doon seetaan téléspectateurs yi téléspectatrices yi suñu mbokki internet yi képp koo xamante ne rek yaa ngi toogoon tey jàkkaarloo ak ñun nuyu nañ la bu baax a baax jëla sa wàcc waaye di leen jox di dage suba incha allah jërë ngeen jëf Tanu